macha allah doom tatuwuma la dama laa tudde sa maam nga jël jikkoom ngeen nuroo tubarfakalla macha allah mu fasu naar bu góor yow kan moo la gis di la bëgg. yaa indi sa jàppar bëccëg ndara kam mu ñëw sëy si te kenn topp la te yaa bokkoon ba muy neex saf kaane ah. yow tu ne peux pas prendre tes clics et tes claques romb nii abal ma sama kër ma am jàmm. dëgg ah. sa alal la duxaanee moom la takkee ndax yorut. jikkoy sulaar la yor dara am justut moo ngi ni saa yi bu xëyee dépasse juróom-ñaari saaga la koy jox bu wàccee mottali ko ay duur. Fama sama jabar ku mën a fena moom moo ma fekk may nelaw mu ne ma pëkk yow lan ngay nelaw ma ne ko lu xew mu ne ma sa rakk bi télé door jabaram day sëy si. ma ne ko na dem ci samay mbokk mu dem dugg ci biir géwél yi lu mu ci gis na ko jël. yàq der baaxul fenkat yi ci réew mi yëpp yaa leen di fay weer. ma jàpp la duma wàññi dara ma bàyyi la tamit duma wàññi dara ankadi. yow mënoo ci man dara ku dul yow sax mënoo ci man dara. lu saabu mun te fóot përngal mënu ci dara. guddi gi ma yégee ne dañ lay tëj ñaar fukki atu kaso lekkatuma naanatuma xamatuma lu géej gi di riir. ci yow laay toog métit bi doo ci wet ndax dinaa la si gunge. lépp la naqari woon si àdduna sa doom ñu ne pour faj ko incha allah mu solo. lu fi waay am benn bay balballu rek maa ngi fukkam toog. man nag ci ko ñu menuisier yi laa dëkk te yi dégg daaj damaa sonal te at bi ma juddu nag ragal juddu ci